asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu leen di fàttali rek liggéeyu daara ji di leen jaajëfal ci taxawaay bu rafet ak ci yaakaar ju feddaliku. dëgg yàlla liñ ci séentu woon ci taxawaay boo xam ne bii jóge na ci yéen ñi nga xam ni lislaam ñor na leen, alquran ñor na leen, waaye réew mi ak yarug ndaw ñi suñuy doom ñor na leen, waaye relation bi nga xam ni itamit yàlla dogal na mu dox sama digganteeg yéen loola ñor na leen. loolu wane ngeen ko, ñu ci bare wane nañ ci seen yéene, te xam naa ne ña ca desit incha allahu duñ ci jóg. yàlla na suñu borom boole ñu fay te fay ga doon suñu defaru àddina ak alaxira. di leen fàttali numéro téléphone bi rek 77 634 06 68. suñu waxtaanu tey ak yéen mi ngi jëm ci ñaari tomb. benn bi mooy hôpital boobu ñu wax ne dañu ko tudde Marème Faye Sall ca Fatick. beneen bi mooy kàddu yoo xam ne yi Babacar Fall di journaliste ci RFM wala TFM yëkkati na ko jëme ko ci kàddu yu Macky Sall yi moom itamit yëkkati jëme ko ci journaliste Sénégal yi. Marème Faye Sall ñu tudde ko hôpitalu Fatick, man awma ci problème personnel man, ndax man Marème Faye wax dëgg yàlla intéressé wuma en tant que Marème Faye, intéressé wuma en tant que soxna président de la République, parce que awma ak moom benn rapport. ça me laisse glacial. waaye ñi nga xam ni ñoom lañu wax ne dafa def ay jëf ci biir hôpital ba tax ñoom ñu yëkkati turu hôpital bi tudde ko ñooñu lay wax ils n'ont rien compris. te yaakaar naa ne ay boroom xel a ngi ci, yaakaar naa ne it ñu jàng ngi ci, yaakaar naa ne it ay nit ñu responsable a ngi ci. kon loolu ba lañ koy tànn di ko def waroon ngeen a indi critères yeneen yu dul yooyu. ndax nag Marème Faye Sall waxoon naa ko fi, soxna président de la République la, yaakaar naa ne amul salaire buñ koy fay, amul tamit revenu, maanaam lu muy def loo xam ne da cay yëngu mu koy jural ay millions ba mu mën a génnee. gis naa ci benn article 450 millions la ñu tudd, bokkul ak la ñuy wax leneen. laajoon naa fi tontu amul ba tey, te day du amit nag fan lay jële xaalis. loolu lu ñu waroon a lijjanti la ba mu leer. su dee ci borom këram la ko jële c'est un peu moins grave, bokkul ak lañ ci doon ruumandaat naan dafay racket nit ñi. racket mooy damm ay loxoy nit yoo xam ne yii la ñuy joxe dañ caa amul pexe. loolu am na ñu ko fi doon wax, wérul naag wérul loola wax dëgg yàlla bëgguma caa sori, parce que man duma tuumaal gor ci lu ma amul firnde. su fekkee ne nag ci boroom këram la ko jële loolaat nag day doon problème, parce que moom joxuñu ko suñu alal pour mu koy jox soxnaam mu cay def lu ko neex, ni ñu koy waxe di gundaandaat. waaye mi ngi doon gundaandaat ci leneen lu dul lii, ndax gis nañ fi ay yëf yu mu fa wax ne moo ko jënd ci alal joo xam ne ji ju jéggi dayo. ñu dégg ko fi ci muy woote ci ay rajo ki télévision naan day jël ay nit en charge. loolu mooy ñun Sénégal ñoo xamul lu xew, dañuy nelaw. ñi naan dafa tabe, ñi naan dafa laabiir, ñi naan dafa baax xol,
yow nit yor say million di ca def lu bokkul ak lan ko sant nga naan dafa tabe. su fekkee ne xam ngeen li muy def jaaduwul mu leen koy defal ngeen dëgg ci seen tànk vous êtes malhonnête. ndax nag su doon ci réew mu normal loola du am na fi réew yoo xam ne yi kenn xalaatul jabaru président de la république yor ay xaalis di ko foowe. loolu Afrique rek nga koy dégg yaakaar naa ak yan réew ci Afrique. nee ñu président de la république du Sénégal moo dem ak premier ministre ak élus locaux yi administration personnel hospitalier autorité religieuse maanaam kilifa diine yi ak kilifa aada yi ci ngénteb hôpital ñu mobiliser république du Sénégal à commencer par son président. la ñuy lakk ca carburant la ñuy lakk ca leneen la ñuy yàq ca leneen la ñuy def la ñuy dox ci diggante nit ñi dem seeni activité ndax baare yoon wi loolu lépp pour ngénte benn këfin tudde ko Marème Faye. wallaay toskare am na Sénégal. su fekkee ne nag da ngeen di nax seen bopp gëm ne hôpital boobu moom jag na jag gu tax ñu wër koo mën a ngénte lu toll noonu ñu ko ngénte waa Fatick gëm ko ñi ngi nax seen bopp waa Sénégal gëm ko ñi ngi nax seen bopp. loolu mooy li am te mooy li wér. bu ñu ñëwee nag ci kàddu yi nga xam ne moom laa ca liir ñu wax ne moom la ministre de la santé wax mu ne en effet pour une prise en charge des urgences 10 ambulances et 2 vedettes médicalisées ont été mises à la disposition de la région en plus de la construction de l'équipement du centre de santé de Passy, la réhabilitation, l'extension et le relèvement du plateau technique du centre de santé de Diofior. Ainsi, les centres et postes de santé ont été renforcés en équipements complémentaires, appareils et d'échographie, table opératoire, etc. loolu la ñu wax nee ñu jox nañ leen fukki ambulance jox nañ leen ñaari vedette mooy genre gaal lay doon yu ñu xam ne nee na day lépp lu ca war a nga ca biir pour ñu mën a di évacuer am na tamit équipement yu ñu jox centre de santé de Passy ak Diofior loolu la ñu wax jox leen ay table opératoire jox leen échographie waroon nañ ñu ci bàyyiwaale xel ñun Louga gi nga xam ni toog nañ fi lu ëpp weer amuñu échographie laa wax échographie juróom-ñaari million lay jar. am article boo xam ne bii ku ñuy wax Djibi Sarr Dioni moo ko posté 10 octobre 2023 kon novembre décembre janvier ñetti weer lañu wax ci jooju jamono posté lii kon diggante boobaak léegi lu xew ci Diofior parce que moom dese na ma leer waaye lii moom la ñu posté ci Diofior le centre de santé de Diofior dans le département de Fatick est aujourd'hui le théâtre d'une situation poignante. Cette modeste structure de soins qui s'occupe de plusieurs communautés dont Fimela, Djilas, Palmarin, Loul Sessène et Diofior se trouve dans un état déplorable. loolu Djibi Sarr Dioni moo ko posté woon en 2023 le 10 octobre ñetti weer ci boobaak léegi diggante ñetti weer yooyu lan moo xew ci hôpitalu Diofior waa Diofior danañ ko lijjantil seen bopp bu ñu déggee wax yii génn ci gémmiñu ministre bi ak ya ci aju. ngénte nag su fekkee ne yaa ngi dund ñu ne nañ la ko tuddee defoon nañ ko fi Macky Sall nit ñi coow ca wax ca Ndar goroom di ko tudde ay mbedd nit ñi taxaw ne loola du am
jaaduwul jekkul rafetul yiwul wax lañ ca xalaat itam bu ñu wëlbatikoo tey jii defalaat ko soxnaam mooy kon ñoom je m'en fous la ñuy def mooy li ngeen doon wax du ñu teree def li ñu bëgg a def waaye nit ki su la wóoree ne yow jëf nga ci sam réew jëf yoo xam ne leer na la ne dees na ko fàttaliku doo tiit war fee jóge ëllëg ñu lay suul wala ñuy fàtte say jaloore kon la war mooy bàyyi ak ëllëg ñii ñëw ñoom daañu xam ndax yow yelloo nga ñu tudde la mbedd wala école wala hôpital wala leneen wala leneen wala leneen kon mooy xam nga xel ne boo ko deful tey mën naa am su ëllëgee doo ko am kon loolu yaa xam noo koy xalaatee bu ko defee ñu yemale kàddu gi foofu ñëw ci waxi Babacar Fall muy def chronique wax ni Macky Sall nawloowul journaliste yi nawloowul presse Sénégal loolu muy wax xanaa tey lañ koy wax dama leen di laaj kañ la Macky Sall mësa respecté presse Sénégal ñaata yoon la Macky Sall tukki à l'étranger dem journaliste ya télévision ya wala rajo ya invité ko mu defal leen fa lu mu dul defal journaliste Sénégal yi kon yéen ba mu leen ñàkkee nawloo du tey kon Babacar fi nga ko jooyee nag defe naa ne su fekkee ne jooyuloo ko woon jooy yu ma déggul woon yu tey yi moom amul sens xam nga bàyyi muy dem moo ñu dal dañoo yàgg bàyyi di seetaan lu jaaduwul cim réew loolu dañ ko yàgg seetaan ba li nga xam ne moo jaaduwul dafa mujj mel na lu jaadu mës na fi am histoire bu ma mës a dégg boo xam ne bii bu ma édifié woon ci lu bari te mësuma denc di gëm ne looloy dox Amérique ak fu ni mel am na benn vidéo bu ma seetaan tey rek boo xam ne bii policier bi dafa nekk ci biir otoom xaw ma sandwich la doon lekk wala am na lu mu doon lekk mbuus ma nekk ca mu sànni ko ci mbedd mi nekkul sax ci centre ville ci périphérie bi la nekk ba mu sànnee mbuus ma beneen waay moo wàcc otoom dikk jël mbuus mi sànniwaat ko ci biir oto police bi ku ko ñemee def fii ci Sénégal coow dana la topp loo xam ne doo xam foo ko yenni ko waa ji dafa fekk policier bi muy dóor benn citoyen waa ji ne ko déet monsieur l'agent bul def lii mu ne ko sa yoon nekku ci nangam mu ne ko déet sama yoon a ngi ci parce que dóor yi moo dul yoon ak lu mu mën a def fexeel ba immobiliser ko fexe ba néewal ko kàttan mënote ko wala sax tasere nga fi wala am ngay pexe wala nga woo ko la dimbali ngeen jagat ko yóbbu police waaye dóor yi moom duma la may nga koy def policier ba wax mu dox seen diggante policier ba dóor ko mu fayyu moom kirti ñu auto police ñëw ñu yóbbu leen ci police mu jël avocat ñuy yéeg a ko wàcc di yéeg a ko wàcc ba dem ba def ci procès waa ji yoon jox ko dëgg moom mu génn taxaw ci buntu tribunal bi journaliste bi ne ko waaw yow coow lii nga xam ne du woon sa coow mu jaral la di yéeg a ko wàcc ba lii tey ji yàlla def am nga ci ndam waaw coono bi nga ci daj ak avocat bi nga ci jël ak yooyu yëpp moom lan moo ko jar mu ne ko li ko jar mooy dóor yooyu ñu doon dóor kooku bu ma ko seetaanoon su ëllëgee mën nañ maa dóor wala ñu dóor sama doom wala ñu dóor sama sët loolu mooy taxawaayu citoyen su fekkee ne sa réew gis nga fa luñ fay jalgati mu dellu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon wax naan dindee ko sa loxo wala nga wax ba mu deñ wala au moins nga naqarlu ko te nee na naqarlu gi doyul kon lii fi xew ci réew mi yépp dara waralu ko lu dul yàgg seetaan bayal yonjox jàpp ne ñiy def dañoo am droit di def te ñun amuñu droit taxaw ne leen na fi yam dégg naa Synpics di wax atteinte à la liberté d'expression du journaliste yi dong fii ñaata nit a fi wax
benn mot de trop, un seul mot ñu jàpp leen tëj ay juróom-ñeenti weer te lañ lay wax mooy incitation à la violence, appel à l'insurrection, nga xam ni yow dara amul ci loolu ngay wax. kon bii mooy bi mujj yaakaar nañ ko ci lu APR def atteinte à la liberté d'expression. at yi yépp looloo fi ma se ne kaso yaa ngi fees dell ak i nit ñoo xam ne ñii wax dëgg yàlla lañu wax jarutoon ñu leen di yóbbu di leen tëj ñetti fan waxuma la ak ñetti weer ba ñu àgg ci juróom-ñeenti weer ñenn sorewuñu at. saaga yeeg menaces yi nga xam ne moom la ñu jëmale Babacar Fall loolu jëkkul tey ci wax joo xam ne ji da ngay wax lu arrangé wul nit rek ñu yónnee ay xale ñu lay saaga wala ñu yónnee ay nit ñu lay menacé àgg ba ci léeg-léeg sax ñu jëflanteeg yow loolu réew mu yàqu la. li wérte wóor daal mooy yàqu na kenn du ko nattable. yàqu réew mi moom kenn du ko nattable. am na nag ñoo xam ni ñoom wax dëgg yàlla duñu bokk ci yàqu bi. am na ñu dul bokk ci yàqu bi mukk. am na ñoo xam ne ñii xam nañu ni ba ñuy jàng ñi jiite réew mi ngi doon jàng. ba ñuy am diplôme ñi jiite réew mi doon am diplôme. te dàqu ñu leen jàng ëpp ñu leen sañ-sañ ci réew mi. te ñooñu yàggul nguur fukki at mooy li gën a bari. te yow booy liggéey mën nga fay def fanweer ñeent fukk mën nga fi sax def juróom fukki at ndax magistrat yi léeg-léeg seen liggéey mën naa diire lu gën a yàgg loolu. kon keneen koo xam ne kii fukki at la fi war a def wala juróomi at du la tax yow ngay dugg ci loo xam ne lii su ëllëgee dafay tilimal sa woy waaye yàq sa digganteeg sa borom ëllëg. li ci des nag mbokk yi tey jii mooy prise de conscience ci sénégalais yi pour yuy mel nii ak ku fi mën a ñëwati dootuñu la may nga koy def. sa jabar yore fondation yor ci ay millions wala ay milliards te kenn du ko contrôler saa yu fiy jóge kenn du ko auditer loolu dafa war a jeex waratul am kenn waratul nangu muy amati. waruñu itam nangu président boo xam ne bii salaamaaleykum maaleykum salaam ñu jàpp nit ñi di mbaañaxe di tëji kaso di def lu jaaduwul di jalgati ay jalgati yoo xam ne kenn du ko topp te keneen ku def lu ko xaw a jege ñu jàppale ne la raw ci kaso bi. loolu dafa war a jeex ci réew mi ak nu mu mën a jeexe nag daa war a jeex. waratuñoo nangu lii di amati ndokk ba nga xamee ne bii nag moom yàlla jeexal na ko waaye lii moom peuple bii nga xam ne mooy peuple Sénégal yaakaar naa ne tey ci at mii ci la ñuy jël seen indépendance wala dootuñu ko amati ilaa yawmil baasi. fii moom buñ ko fi amul na leen leer na moom soo moytul ci njaam la ñuy dee. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.